xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. asalaamaaleykum mboolem ku ñu topp seen YouTube bi di Atoub Xam-Xam ñoo ngi lay demande nga abonné activé cloche notification bi di amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax. tey nag dana ñëw ci émission yóbbalu jullit Serigne Mamor Mbacke di ko def ñu gën ko xam ci Serigne Mamor Mbacke kenn Serigne Touba muy émission nag yóbbalu jullit tey jii nag mu ñëw wax ci lu am solo diggante nag ab sëy ki nga xam ne nag moo di góor gi ak jigéen gi naka lañ war a doxalee ba kenn ku ne du tooñ sa morom kon nag day nekk lu am solo mu nekk ci nag di ci wax ju am solo tey ñëpp war ko siiwal mu nekk tamit loo xam ne war nañ koo bàyyi xel bu baax te ji ko jëfe kon nag naka noonu sëriñ Mamor Mbacke kenn sëriñ Touba. kon nag mbokk yi dañ leen a bàyyi yéen ñëpp ñu seetaanandoo ko te ñëwaat. beneen bi ci topp mooy koo xam ne dafa am soxna ba mu noppi soxnaam bi mooy yàlla loolu nag moo xam nga xam ko moo xamit nga bañ koo xam waaye suñu borom nattoo na la nga am soxna waaye sa soxna dafay mooy yàlla maanaam dafay seq ak geneen góor gu dul yow mi nga xam ne yaay borom këram. loolu nag bokk na ci kabaayir yi bokk na ci bàkkaar yi gën a kawe bokk na ci bàkkaar yi gën a bon bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne dafa boole bon ak salte yàlla nañ ci yàlla musal wal iyaasu billaahi taala képp koo xam ne yàlla daf koo nattoo soxnaam bi mooy yàlla di séq ak geneen góor gu dul moom moo xam ci tayeef moo xam ci dudul ak tayeef ndax jigéen mën na koy def te tay ko bëgg a bon képp tax mu di ko def wala mu di ko def te fekk mu tàmm ko maanaam doon taxawaalu di taxawaalu ba am jëkkër mënoo bàyyi taxawaalu yàllante woon sa jëkkër lam war a man ci yow mënu ko ci yow wa ilaa sa jëkkër nekku fi tàmmoon nga taxawaalu ba noppi léegi nga continuer taxawaalu boobu loolu dafay faral di daal jigéen ñu bari minorité bi nag ñi gën a néew ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañ koy def te tey ñu ko ñooñu nag lu mel ne rab wala xirtal maanaam mën nañ laa liggéey bu bon boo xam ne daf lay xirtal ci lu bon mën nañoo dem jëm jabarkat ne ko liggéeyal ma soxna diw sàngam mu xirtal ko ci lu bon nga xam ne soxna diw moomu bu toogee balaa am jàmm faaw mu def lu bon loolu it dana koy waral waaye rabit ak seytaane dana koy waral waaye daal li ci gën a bëri daal ak mbon képp la moom kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax kon képp koo xam ne soxna yàlla daf koo nattoo soxna suy mooy yàlla wala yow soxna si yàlla nattoo la jëkkër juy mooy yàlla maanaam góor gi la yàlla nattoo jabar juy mooy yàlla wala jabar ji la yàlla nattoo jëkkër juy mooy yàlla am na góor ñoo xam ne itam ba tey loolu it même chose comme ci jigéen ñi tàmm nañu taxawaalu tàmm nañu mooy yàlla tàmm nañu njaaloo ba tey jii boo leen takkaloon téeméeri soxna waxin la doonte soxna moom lislaam ci ñeent la ko yemale waaye bëri gi rek laa ci jublu loo leen mën a takkal ciy soxna itam du tee danañ ko fa bàyyi mooy yàlla loolu yi bokk na ci li koy waral muy tàmm lu bon góor goo xam ne dafa yàgg taxawaalu ba daanaka xam lu ne xam ku ne xame nu ne xam fu ne kooku itam tey boo demee ba takkal ko soxnaam itam ñaare en général soxnaam du ko doy loolu itam bëri na lu muy faral di am wala des fois itam xëy na soxna yi xaw a doy waar sa borom kër tollu fenn fii nga di ko tere sa bopp loolu itam danger la boo xam ne dafa am danger xatar la boo xam ne dafa am baatin am saahir dafa am bu nëbb am bu feeñ bu nëbb bi mooy bàkkaar bi nga xam ne moom nga ciy jëlee xalaa kulli xaalis bépp jigéen buy tere jëkkëram boppam te fekk wéradiwul wala gisul ay reegalam yàlla xam na ne bàkkaar li ciy jëlee ñaareelu danger bi muy bu feeñ bi mooy mën naa waral sa borom kër dem wuti ko feneen donte nag loola du sabab buñ mën a sukkandiku bu war a tax mu dem di taxawaalu ji waaye mën nga ko ci pousser bu fekkee xelam dafa gàtt kon loolu na ngeen ko bàyyi xel jigéen ñu bari dañ leen di takkal dañ leen di may borom kër nga war koo sëy nga war koo sëyal war koo occuper war a fexe ba lam soxla lépp ci bànneex nga di ko jox nga nekk fa di dof-dofloo di ko tere sa bopp ak naan ay dama sonn nag ay yu kenn xamut ak sama xol neexut ak nekkuma ak nangam ba mu génn dem di taxawaalu ji nag nga dugg dëkk bi sëriñ bu dul sëriñu jinne nga dem sukk ca sa kanam naan ko ñaanal ma sama jëkkër day taxawaalu wax ko li nga def parce que loolu nañ ci bàyyi xel doomu aadama yàlla daf leen a bind ci matadi waxuli xel insaanu dañuy niki noonu itam ni mu amee ci góor ñi ni mu amee ci jigéen ñi noonu itam lay amee ci góor ñi takk jabar wan ko ginnaaw joxoo ko ak ayam dem takk keneen di parparloo di sàcc ay wala nga dem tukki bàyyi ko fi
moom mu toog di la muñal. nit kese la mën na dem ba toll foo xam ne bu ko saytaane man mën naa def lu mu wër ta def. en général ñaata yoon la am moodu moodu yi nekk ci àll bi seen jabar ëmb seen ginnaaw ñaata lañ ko gis. moodu moodu yi nekk ci àll bi ñaata yoon lañu gis ku dem tukki ñëw fekk sa jabar ëmb wala ñu woo la téléphone ni la sa jabar ëmb la. bu góor doon ëmb ñaata moodu moodoo war a ëmb. moom da koo def feeñ yow nga def ko te feeñoo parce que góor du ëmb. loolu nag ñàkk a sàmmonte ak àqi sa soxna wala ñàkk a sàmmonte ak àqi sa borom kër da koy waral. moo tax mbokk yi àq yooyu dafa sew de il faut ñu bàyyi ci xel. jigéen boo ko takkee tey tukki da ngeen di waxtaan ba dëppoo soit mu mën laa muñal wala mu mën la faa fekk wala ngay ñëw di ko jox ak ayam ci boo ko mënee. waaye nag jël jigéen bàyyi ko fi ñaata at ñaata weer mu toog di la xaar nga nekk ci li la neex moom itam mu nekk ci li ko neex ba ngeen xëy kii feeñ kii nëbbu wala kële feeñ kii nëbbu loolu doo nga fi nekk. waaw ki nëbbu ak ki feeñ rek ñoo fi nekk. loolu it na ci góor ñi bàyyi xel. waaw jigéen ñi bàyyi xel it ku leen takk ba pare it nañ koy yombalal seen bopp. waaw yow kay bu fekkee li nga xam ne daf koo araamoon laataa mu lay takk na la ngir mu yomb ko mu takk la ba noppi nga di ko jafeeñal mais dafa boo muytul mu génn wuti ko feneen ngay tëb di dal nag bu dee góor gu nitee mu dem takki keneen bu ko defee ngay tëb di dal daf maa wan ginnaaw joxuma sama ay yow ñaata yoon nga ko xañ ak ayam nañ xalaat. waaw kon mbokk yi gis ngeen ko mu nekk lu am solo waaw ci diggante nag ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci néegu sëy naka lañu war a doxalee ba kenn ku ne du yaral sa morom ak baakoon tamit du bëri. kon nag li mu wax noonu dégg ngeen ko ñi nga xam ne moo di jigéen ji téye boppam waaye tamit góor gi tamit war a doxalee ni mu war a doxalee ak moom te it bañ a dugg ci yenn yi. loolu nag dafay faral di bëri lool di am lool ci diggante boo xam ne ab sëy la mais dañuy yëg sëy bi day yëngu ñu naan kii moo def lii kii moo def laa kon nag loolu wax ji war na tax ñu di ko bàyyi xel bu baax. kon yooyu kàddu yoo xam ne kàddu yu dëgg la ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax képp ko xam ne nag li mu wax nii gis nga ci sa bopp ba tamit li muy wax nii yaa ngi koy def nga gën a xoolaat bu baax a baax yoon wi ngay doxalee ba sa diggante ak sa njaboot ak sa soxna nga am moom jàmm jërë ngeen jëf. bu fekkee nag vidéo bi neex na leen ngeen abonné activé ko notification bi tey seen vidéo bi.